xam dañ koo préparé woon pour ne woon bu korite gi jàllee rek dañuy dem ca loola ndeysaan loola dañ ko mujj waxatuñ sax lu ca jëm moo tax ci di ngeen jëm sax yëpp sax mënuñu ko wax tey ci mënuñu ko wax dañuy bàyyi yëpp nekk ay surprise mais bien sûr lépp li ñu war a defaat après korite bi lépp duñ ko wax incha allah xam nga tamit ba pare tamit xam nga daaru bi foog ma wax gis nga ñu bari xam nga dañ ma daan wax naan ma daara ak perde bu ñu leen boole xam naa ndaw ratatat ju bari ñi xam naa ni moom fu taxaw ratatat ji dana bari te pourtant man daara bi ma koy xam booba génnagul sax ci télé bi may xam bi ñuy jàppante ma ak moom boobu génnagul sax ci télé boobu Sénégal kenn xamu ko bi muy départ di tourner dina ma neex nga xam ni dawagul sax booba ay béya lañ doon def ak yooyu te pourtant lu mu daan tourner day jël téléphone am woo ma per ma ne ko mu ne ma ñi ngi def nangam per ñi ngi def lii per ñi ngi def lii per ñi ngi def lii ma ko cay wax sama xalaat man même bi mu demee ba dina ma neex commencé di daw fu mu dawee day jël téléphone am kar la may def per ba tey lan nga gis per tey lan nga gis ma ne ko gis naa lii ak lii ak lii ëllëg lii moom bu ko defati lii moytu ko lii defal lii ak lii ak lii kon bu ma demee tey ba yàlla boole ñu nekk fenn di def benn affaire kooku mën na ni man dama ci am kontaan d'accord te daanaka Pape Cheikh doguma la te xoola bi may ñëw tey ci suba bi ñuy ñëw barke Cheikh na Cheikh Sadbu dana ma permettre ko xam ne ma dimbali ma rek ngir yàlla xam naa ne da nga dem ca kër Baye Cheikh ka dimbali ma la ngay sol bàyyil man ma jël sama xaalis dem xotti ko ñawlul la ko jox la ko nga sol ne li ma sol lii moom moo ko xotti xaalisam ak man léegi dama bëgg pour ñu jeexal per nag tey yaay per yaay tëj per yaay tëj per bu xar yi woo man dama ko bëgg te xam naa dinañ ko produire loolu yaay tëj mais ku dañuy def tour de table rapidement ku nekk di nga joxe sa message ñu jeexal Aziz mooy mujjee wax ku nekk wax sa message yu déwénati sénégalais yi ak ñi ngeen bëgg a gërëm ak message bi ngeen bëgg a yónnee sénégalais yi tey ci guddi gi ayta waaw demal waaw xanaa waaye damaa tam ci loolu waaw ngir yàlla may ma ko waaw may ma ko Pape Diallo li dal mbër yi dal waykat yi ñun daluñu xam nga lu tax mooy que ni mbëri des fois dañuy bëri ba pare toog di nga gis ñu naan ñu ngi gërëm diw ak diw ñu di leen ko benn côté ñu di leen ko bañ def loolu il faut ñu bàyyi leen ñu def ko waykat mën na way ba pare bu ko neexee bu mu gërëm kenn parce que la muy way peut-être Sénégal yi peut koy dégg buñ ko ci dimbaliwul sax am na ñu koy jàppale ci kaw ma ngay tukki ma ngay ñëw mais comédien moo sonn li muy dund daf koy def rek rien que ngir amour ak bëggal sénégalais yi mais li muy dund fay ko moo tax bu ñu toogee ci plateau yi mel nii am ñu dar suñu ginnaaw di ñu jàppale di ñu gunge faaw ñu nii bàyyi nag ñu di leen gërëm nag boo defee dara un mois weeru lumb ba dara desul nag lu dul télé ba nga defoon ñu sentir ba teg la ci plateau nan la may temps boobu nga gërëm waaw ndaxte ki ko def ki ko wax la bëgg am na ñuy def te bëgguñu daray wax mais faaw nga tudd ko ki ko def daal faaw nga wax ko mooy que ñi dar ci ginnaaw daaro ak ku mel ni ñeneen ñi fi toog ñëpp per bu xar ak keneen ak keneen dama am tëer yoo xam ne dañ ma bëggal seen bopp dan may ñawal di ñawal samay nit mbay jo fari mbay lim sol per bu xar ba ci kii sama téeru bopp Baye Modou moo ñaw lenn li ci des sama beneen téer maas fee ci marché Ndiarène ñu di ma jàppale maa sama solal per bu xar Baye Modou solal kii loolu dara fay ko ñu ma daara boo bëggoon Sénégalais boo ñu bëggee ñu solal ko ñu jënd ay tisi ñaw lu ko may leen xam nga loolu faaw nga tudd ko nag ñu nekk ay téer yu am jom ay xale di góorgóorlu di ñaw bëgg rek ku leen tudd ci télé pour Sénégalais yi dégg ko dem ñaw lu fa te daal du sol lu ñaaw macha allah sañ sa rek laay def ak ñoppaliku ma bëgg ñu dem foofu di fa ñaw loo xamati naa sama sëba bi Pape Cheikh am na sëba bi mbay jot joxagul la parole d'accord sëba bi ma teg Pape Cheikh Diallo ku ma ko jënd loon du ma ko jënd sama yaay laa koy jox parce que Serigne Touba njëgu sëba bi moo ko amee sama yaay laa koy jox du ma ko jënd mais sama fans moo ma ko jox jabaru Alsane Ndour madame Ndour ni ma daaro ba ma tuddee baalu ma la ko mais dama koy tudd may ma téléphone bu 200 000 jox ma sëba bu 700 000 ba pare ni ma bul ko wax dama koy wax nag parce que Serigne Touba parce que beeg daal lii sax moom tey yéen a aye ci suba ba tey yéen a aye dëgg la tey yéen a aye waaw ma di ko ñaanal lu mu sumb yàlla na ko daan di gërëm ci ma jox bisu bi muy aji bu fashion mu ngi marché Zeng di def ay bi collier yu baax yaa ngi dégg di gërëm sama papa ak sama yaay di gërëm Leuz ku ma jàppale la ku ma bëgg la ak sama ménageur Diagne Leuz nam soxlawul ci sama xaalis dara te lépp lu ma signé wala lu ma liggéey moo ko dox moo ko wax su ma ko joxee mu ne ma dama yóbbul sa yaay ak sama ménageur Diagne bi ñuy tourné dina ma neex dafa métti woon des fois dañuy toog sax duñu yor xaalis wala duñu am lu lekk mu taal otoom jëndal ma lekk ni ma lekk kooku dara fay ko di gërëm Medzo Diatta producteur dina ma neex ak Maymouna nga xam ni maa ngi moom dina ma neex boole wunu sama jànq sama xarit Arko Dakar moo nu boole Fodé ak Aline Mbaye di gërëm ñëpp xës
Adja Fall Mama Aïcha sama yaay sama xarit di gërëm Aminta Mbaye ki nga xam ne moom ma yóbbu Arcos Mama Aïcha kooku dafa neex te nekk nit ku baax di gërëm Aminta Mbaye moo ma womat yóbbu ma Arcos teg ma ci ay loxo ma toog fa di ko muñ ba tey yàlla taal ma ci dina ma neex parce que Diallo ma lay gërëm bu baax yow di nga lakk ñu bari yàlla moo def ma bëgg la te xamuma la wax naa la ko sànq barke alxuraan sama yaay bu déggee li may xoolee ñi ma xam wala ñoom Fodé ak Aline Mbaye werante naa ba tay ngir yow jote naa ak ay nit ngir yow pour xam man nit sa maam ne na nit doo ko siise ci jikkoom ci kanamam nga koy sa kanam ngay xoore xam ne kii nit ku set la ku dara nekkul ci xelam di nga lakk ñu bari lu leer laa la wax mais nag jàmm rek ngay am jàmm rek ngay am yal na la yàlla defal jàmm ku la yéene lu bon ci yow lay feeñ gis nga nit ki boo toogee ak moom ñetti waxtu xam jikkoom asantuma nga yendoo moom suba ba ngoon di gërëm tonton Aziz mii tonton Aziz dafa def benn acte bu rafet ci man bi dina ma neex di doog a génn mu def buzz sénégalais yi day am loo xam ne bu ko yàlla defee ci ay ndaw mu jékki-jékki rek tàkk ñu bari dul nangu dañuy dem ba fàtte dogalu borom bi te xam ne lii du kenn ku dul yàlla ak lu ma toog muñ ko déggal samay waaju toog seen wet ba yàlla ñëw mais ñu bari nangul woon métti woon na dama doon wét sa du jooy aman lan laa def nit ñi lu tax ma am succès bi rek doog a gis samay noonu yu bari ñuy góor ci suuf mais yàlla noppi na ñi ma bëgg ñoo tax may góorgóorlu mais kii yàlla boole na la ak télévision dama ko fekk defal ni benn Youssou Ndour jeex na ñoo far njagandu maa ngi koy gërëm de kooku daf maa bëgg bu ma xoolee sax di ma ree ni ma mënu mën a xool sax kanam gi moo ma def ay reetaan tonton Aziz maa ngi lay gërëm bu baax mu fekk ñu benn kër benn millier ak ay moroomam ñëpp romb ñu moom mu taxaw jël ay patam dinu photo kii lan la namati ci artiste kii ni mu prouvétul dara ci art mais mu photo ñu Fodé ni ma bis ni ki tey jàpp naa tonton Aziz yi man jàpp naa la nit ku baax nga yàlla na la yàlla la fajal parce que bon ni wi li duuf ci nag bi yëpp xarit ci ku ma fàtte ku nekk rek nga xam ni limaatee nag xaw gàdd mooy limaat ma lay gàdd tip dama lay gërëm ko parce que lu tax ma koy gërëm Pape Cheikh nit ku baax la li dal daalo ci moom moo ma dal ci moom nit ku baax la nit ku baax la nit ku yaatu la te man daf ma bëgg quoi man xam naa daf ma bëgg quoi ok jeex na quoi waaw man li may wax rek mooy Daaro li mu wax ci ñun ci moom la nekk kii day suñu jigéen démb barki démb di ku baax koo xam ni ñun mënuñu ko fay ngërëm li nag damay tàmbalee ci sama soxna Soda Gueye di ko gërëm bu baax a baax déggal na ma bëgg na ma mu ngi may jàppale di gërëm sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan bu wér moo yore seri paas waaw te moo may xontit ok waaw di ñaanal sama yaay bu baax waaye di ñaanal nag bu baax koo xam ni doomu Alaaji Jili Mbay la bu Louga ci maam Daawuda maam Daawuda Alaaji Jili maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Papa Gueye ak Baara waaye di gërëm bu baax nag sama téer yi nga xam ni dañ may solal lu rafet xaadim mu baax mi wut de buun moo génn fii waaye Jibi Mbay ca benn tali maa ngi koy gërëm moom it sama téer la di ma ñawal lu rafet ak ku ci mel ne Serigne Diop ak gërëm leen ku leen neex te yéen maa ngi leen di gërëm ba fa gërëm yam ndax doyen lu mu sol rek doyen lu mu sol mu rafet rek ñooñu ñoo ko solal kon donc mënu maa toog si plateau te gërëm mu leen Pape Cheikh yow jar ngaa jaajëfal ndax macha allah groupe Futurs Médias indi nga fa loo xam ni macha allah addunaa ko rafet donc ñu ngi lay gërëm yow it di kontaan ci yow bu baax a baax a baax di gërëm waa Louga gépp nag Louga la ko dalee tëggandoo gi peex taal ba yang-yang taal bax la ba yaxi ñay tóoróor mbadaxul alwacam ne dem gën kër arak bopp coor jëlal suli njang bambooj paaleen mafal kóotu paal sàkkal lew na gërëm naa ñëpp waa Louga xanaa wari ngeen ayca man ñi may gërëm sax du lu bari ak per bu xar ndax bu ma fi nekkee di lim fi laay fanaan waaye Ndiaga Ndour bëggoon naa koo gërëm waaye du ma ko gërëmagum ndax ba léegi la ma bëgg mu def loo ko ma ko ba léegi def loogu ma ko Ndiaga damaa bëgg mu ñuy njatt dina këpp caméra yi ñuy liggéey ñun waru ñoo noppal ndax ñun dañoo war di bégal doomu aadama yi waru ñuy noppal amuñu noppalu dañoo war di liggéey bu baax a baax dañ koo war di def ndax ñun ñoo ko opté doomu aadama yi bëgg nu ci kon war nañ caa nekk di bégal doomu aadama yi kullu ku yeewoo ngumba ngewul kër Baraama Sele ak fan sama dëkk ba maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér man ngumba ngewul laa dëkk moom laay tiitaroo fa laa juddoo fa laa màggee fa laa yaroo dëkk bu Cheikh na Cheikh Sadbou dëkk bu tedd la lu ma am lépp à cause de foofu la ngumba ngewul fa laa dooree lu ma am foofa laa ko amee soo ko ñëw Ndakaaru kon mënuma lu dul ñaanal kullu ku yeewoo ci ngumba ngewul sama papa moom mënuma koo ñaanal dama koy bàyyeeg suñu borom sama yaay it noonu comme ni ko doyen waxee léegi sama soxna tamit dama koy ñaanal ci barke Cheikh na Cheikh Sadbou ci barke Cheikh na Cheikh Sadbou laa koy ñaanal sama soxna na bu gëy
yàlla na gudd fan amiin yàlla na am yàlla na ko xéwaluk suñu borom bett ndax xam naa ni muñal na ma te wax dëgg yàlla xam naa ni moom dama koy tooñ ndax léeg-léeg ma gëj kër ga kay léeg-léeg ma gëj kër ga te du yoon te ba pare nag li may tëjee mooy ministre de la culture ngir yàlla ak yeneen tibi nan jàppale artistes yi théâtre artistes yi théâtre ministre de la culture na leen jàppale artistes yi théâtre képp ngay gis ñu feebar ñu leen di wut ñaanali ordonnance ak ñaanal lu leen fajee hôpital te ministre de la culture a ngi fi nan nu dimbali ministre de la culture nan nu jàppale artistes yi te yàlla tax am na ku bees am na ku bees nan nu jàppale te yàlla tax am na ku bees ku baax ku fi ne léegi nan jàppale artistes yi buñ fa toogee buñ amee salaire kooku intéressé aara tax nu am salaire nan jàppale artistes yi kon BSDA nañuy jox artistes yi seen droit d'auteur yi nan koy fay nan nu dimbali te yàlla tax jërëjëf waaw di gërëm Youssou ma jigéen nag bu baax tëjoo ko juróom ñaar lay gërëm benn gis sama yaay maa ngi koy gërëm sonn na si man trop ku ma bëgg la Aziz mii xam na li may wax sam papa dama koy beral mention spéciale di nuyu sama sëriñ Muniru Njegen yàlla bàyyi ko fi suñu sëriñ di nuyu sëriñ Abdallah waaye di nuyu sama bàjjen Mariama Faye du ma ko tuj mukk te nuyu ma waa Thiès lépp lu am foofu la ñoom ñoo ñu dooleel ñoo ñu may fit daal di gërëm encore une fois Ahmed Niang di gërëm ñoom lu leen bañ a gërëm quoi ñoom mooy loolu quoi Abdou Aziz Yow 10 sur 10 voilà Aziz 10 sur 10 waaw Ba Cheikh donc damay kontaan ci lii parce que ñi ngi may gërëm boobu ba tey mais ñoom dafa am lu nekk ci ñoom dañ kaa yëngal rek mu yëngatu quoi mais du lu ma def ci ñoom quoi ah ku yut moo neex a jàngal tëf loolu la ñuy wax donc maa ngi nuyu waa Sénégal di leen baalu àq di nuyu waa Thiès comme ni nga ko waxee parce que lépp foofu la rawatina jaxaaw te di jox Sénégalais rendez-vous ci TFM dinañ gis waaw dès demain affaire yu doy waar donc koor gi du jeex rek ñu croiser les bras di la gërëm yow Baye Cheikh waaw di la gërëm bu baax di ñaan kër gi yàlla saxal fi jàmm di gërëm techniciens yi boo limee da ngay juum te di leen jox rendez-vous ñoom am nañ problème parce que lii du taxaw dès demain top c'est parti ñun pareeguñu en tout cas ñu ngi gërëm ñëpp dafa jeex nag programme bi day continuer waaw kan la Fademba moo ma tegal Fa Lamine d'accord di gërëm ami ma ca zone de captage Fa Lamine ak ami zone de captage Umu Banda am nga emballage d'accord non fii ngeen koy lekkee kon bon appétit ngeen reer yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen dig daje fii lekk ay minutes ndax guddi gi jeexagul tey toute la journée ñu ngi yendu woon fii ci biir kër gi ak artistes yi nga xamante ni ñoo leen doon gunge ci weeru koor gi yëpp fii la ñu lekkee laax fii la ñu añee fii la ñu reeree affaire bi nag dafay continuer ak ñoom ñun tam ñu continuer korité bi ci télévision Futur Média fii léegi ay d'ici quelques minutes wala d'ici dans un moment ñu dellu nag télé ba jóge fii Nduxura dem ca plateau bu mag ba àndandoo ak ay ndaanaan yu mag ki ne la Maam Bamba àndandoo ak groupam ak itam yeneen i ndaanaan yoo xamante ni dañuy ñëw àndandoo ak ñun fii léegi quelques minutes en direct ci télévision Futur Média mention spéciale à toute l'équipe de production dirigée par Mao Cissé ñuy gërëm bu baax Famara ak Pathé ci liggéey bu rafet bi ak personnel bi nekk fii ci kër gi nga xam ne ni picc mi ci ndobin la fii ci Nduxura ci kanam ñu àndaat ci télé bi ndax dara jeexagul restez avec nous ci télévision Futur Média ay te père tegal fourchette bi rek ñu dem waaw demal père bu xaal yow dama rek ma xool tatabal ki ci dal sawra ma saja ba neri deetu dax te ko ci sa bopp ku say te ñangalay li doon ngeen ne ko yawa père bu xaar yawa duma waatal bu doon ma nangu ko père bu xaar yawa duma waatal bu doon ma nangu ko père bu xaar yawa may ma ko tey nag waaw may leen ma ko tey ne dégg na mbaay ne tabax la mbax tey xam nga ni yow doo juune yaa déggu galañ li doon ngeen ne la yow Papa Cheikh yawa mais lii ma attan nañu ko ma yëkkati léegi daara ñëwal taxaw sama kanam Kébé may ma rek lu ndaw xanaa xam nga bi comme ça ñu dem préparé wu def suñu soirée bu mag léegi nii en direct ayca 1 2 3 ñu dem ci xanaa xam nga kon Sénégal bii lañ leen di may quoi bu ko defee après ñu ñëwaat léegi nii en direct ci télévision Futur Média 1 2 3 xanaa xam nga